abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonant bu tedd bi maa ngi ziyaar borom dëkk bi di ziyaar xalifa bi muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass. sëriñ bi maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di la indil ziyaaru borom réew mi di la indil ziyaaru jullit yi ma àndal. di wax ne dafa am lu ma defoon daaw baamtuwaat ko ren waaye yàlla dafa dogal bi ñuy ñëw dañoo am tuuti ndog ci yoon wi mu xaw ñoo tàddeel ba bi ñuy dugg ci dëkk bi julli nañu gee ba pare moo tax bi ñuy egsi sa kër sànq dañu fekk ñu ne da nga fatu ñuy jéggalu nag ziyaar biñ la ziyaar fii ci mbooloo mi waaye waxoon nañu sa doom bu tudd Sëriñ Makki ne ko incha allah bu ñu génnee fii danañ la dàkk ba bu ñuy julli fajar ñu ziyaar la alhamdulilahi rabbil alamina biñ la gisee fii sëriñ bi ñu ngi lay ziyaar. di nuyu sëriñ bu mi nga xam ni mooy meeru dëkk bi nga xam ni mooy le premier magistrat de la ville maa ngi koy ziyaar. di ziyaar sëriñ Abdou Malick Niass mi nga xam ni moo ma may tawféexu may teew ci jataay bu mel nii di jataayu alquran di ko sant bu baax cant gu am tàmbali te amul fu mu yem. di santaat yàlla bu baax nag bu ma teewee jataayu tey bii nga xam ne dama ñëw fekk sama wëllëre sama nijaay sama baay sama xaritu sama njaboot yàlla dogal ñu dara jaale bés bi tey way juróom muy sëriñ Mbay Niass muy sëriñ Aliou maa ngi lay ziyaar bu baax di indi ziyaaru sëriñ bi ak njaboot ji di la ko teg ci sa loxo nga tegal ma ko ci loxo xalif bi. may ziyaar imaam Cheikh Alioune Cissé moom tamit yàlla dogaloon na gisante naa ak moom daaw te incha allah fas naa yéene aussi bala may génn ci dëkk bi ziyaare ji ko. di nuyu bu baax sama rak sama xarit Serigne Moustapha Cissé bu ma ko nuyoo nag nuyu naa njaboot gi ma xam fii yëpp ak kóllëre yi ma fi am. di nuyu soxna yi tedd yee nga xam ne ñoom ñëpp ci bàyyi lañu soxe ko maa ngi leen di ziyaar di leen jox seen wàccuwaay. di jaajëfal aussi délégation bi ma àndal muy délégation Badea ma ànd ak ñoom jóge Ndakaaru te ñoom ñu gënoon ma namm dëkk bi gënoon ma namm bés bi ci njiital Abdoulaye Ndiaye ak Khalil Diawara ak Assane Diop soxna Kani Gaye soxna Awa Diop ak chauffeur yi ñu indi yëpp maa ngi leen di boole ñoom tamit dugal ci ziar bi ngir sëriñ bi boole leen ci ñaan gi. di nuyu Axlan moom tamit di suñu partenaire di partenaire ñooñ daara moom tamit bi ma ko waxee ne ko maa ngi ñëw ci bés bi dafa bàyyi yitteem yépp dajale ñooñ daara ñi ci région bi ak quelques yi ci département bi fas yéene ñu toog waxtaan li nga xam ne mooy doxal daara ak li koy jëmale ci kanam. sëriñ bi xam naa ne guddi na waaye nag ginnaaw dama ñëw ci mission boo xam ne waxoon naa fii daaw ne mission bu noble la muy alquran ak li ci aju suñu borom dimbali ma nag ba le président Macky Sall dénk ma
daara alquran yi ak diplômé de l'enseignement arabe may wax nag ne boobu ñu fi mujjee woon ak ren dox nañ ci ay jéego yu baree bari te defe naa ne jéego yi am na luñ ci gis ndax mois de novembre dernier le président Macky Sall ci boppam jaxasoo na ak waa daara toog ak ñoom saafonteeg ñoom diisoog ñoom am ay jéego ak ay engagement yu bari yu mu jël jëmale ko ci ñooñ daara may wax sëriñ bi di wax ne ku tudd daara tudd Medina Baye kon ci loolu nag lay jaare aussi profito féliciter Cheikh Mahi Touré mi nga xam ne moom bërki démb rek la jógee Tanzanie indilaat Sénégal ndam lu bees tàq loolu rek moo ñuy wan ne que tey daara mi ngi jël benn proportion boo xam ne ci Sénégal ak ci àdduna sax xëy na bu ñu demee dawal ay at ci kanam daara dina jël place su njàngum français parce que tey même ñi jàngoon français te sori ñu woon ci daara sax tey ñu ngi wut ñu leen di jàngal daara comme ni ñu koy jàngalee seen ay doom ci seeni biir kër ndax xam tey njariñu alquran ci àdduna sëriñ bi may sàkkuwaat ñaan di ko sàkkul réew mi ndax nag bu ma taxawee fii war naa mën a wax ne nañu sàkkul réew mi ñaan ndax kat jamono bu mu saan toll fii ba jaxasoo mag ñu baax ña kilifa yu baax yi dañu daan génn wéetoo diisoo te tey jii nag mel na ni réew mi dafa àgg foo xam ni jikko yi dafa bëgg a soppeeku ba war a tax ne dañoo bëgg a intimider kilifa yi ba la ñu nekkoon dañ cee war a génn déedéet ma ni nag sëriñ si kilifa yi ña nga ca la ñu nekkoon ak la leen waroon ba tey muy ñaan ndax Sénégal gii dafa am loo xam ni moo ko sos muy mag ñu baax ñi mag ñu baax ñooñu fi nekkoon nag ñoo fi bàyyi tey meññeenteef yii fi nekk tey ñu war a gën a tabbal suñu yaakaar ci ñoom ginnaaw dëkk bii di Madina dëkku ñaanukaay la man ma fiy sàkkul ñaan réew mi di ko fi sàkkul borom réew mi nga xam ne nag ci turam laa fi ñëwee ci turam laay waxee moom muy wane ni dëkk bii di Madina de am na fi baay am na fi ay nijaay am na fi ay mag am na fi ay rak kon suñu egsee ci dëkk bii di Madina nañu xamal borom dëkk bi muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass ne mu ngi sàkku ñaan ci réew mi pour réew mi dellu ca la mu nekkoon dal Sénégal jëlaat ay valeuram mu nekkaat ca la ñu nekkoon naam sax Sénégal moom kenn mënu ko yëngal xëy na nag dina am ay soubresauts nii rek waaye nag ci delluwaat ci jàmm rek lay mucc loolu daal sëriñ bi yittewoo woon naa ko wax ko mu jóg ci sama xol jëm ci sa nopp jóge na ci làmmiñu président de la république dugg ci sama nopp kon nag la mu wax sax lott naa di la ko wax waaye li ma ci mën a tënk mooy daal réew mi aajo woon a ñaan te ñu ngi sàkku ñaan nga ñaanal waa réew mi bu loolu jàllee li ci des mooy sama ñaanu bopp ci mission bii nga xam ne moom la ma président de la république dénk muy mission bu jëm ci daara yi may ñaan suñu borom yàlla ne na ci yàlla defal ndam lu kawe man sama njort ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Madame la ministre ñu ngi lay wax bismillah comme ni nga ko bëggee ci sa kër ñu ngi lay wax bismillah ci sa biir ay mbokk ñu ngi lay wax bismillah ci sa biir liggéey bi nga xam ne mooy sa liggéey mooy alxuraan mooy itam du alxuraan rek waaye naka la ñuy muuree ak suñu réew jëmale ko ci fi nga xam ne moo gën a kawe ci lu nekk économiquement socialement yëpp ñu mën nañ koo tabax te loolu mënuñ koo tabax te jéemuñ ko il faut ñu jéem nag mooy li ñuy def nii dañuy jéem rek mais àggaguñ fi bëgg a àgg dañuy jéem alxuraan dañuy jéem
naka la ñuy nekkee ak suñuy mbokk, dañuy jéem naka la ñuy nekkee ak suñuy autorité, dañuy jéem naka la ñuy nekkee peuple boo xam ne peuple bu yaru la, peuple boo xam ne peuple bu kawe la, peuple boo xam ne peuple bu mën a influencer la, waaye du peuple boo xam ne lu ñëw rek mu nangu ko, te loolu mënuñ koo am te jéemuñ ko, te jéemuwaay bi mooy yi ñuy def nii. kuy jéem nag al foog nga am royuwaay boo xam ne mooy sa royuwaay. alhamdulilah am nañu royuwaay boo xam ne kenn melut ni moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. benn école génnewu ko, ñu ngi jëlee ci yàlla directement, amul benn école bu mu génnee. dégg nañ école falasifa yi bëri nañ, philosophie yi bëri nañ, nit ñu bëri kaw bëri nañ, mais ñoom ñëpp école lañ génne. yonent génnewul ci école. iqra bismi rabbika alladi xalaq, iqra bismi rabbika, yàlla moo ko wax, man maa lay jàngal jàngal allama bil qalami allama al insana maa lam yaalam. maa lam ne allama al insana maa lam yaalam. donc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royuwaay, mooy suñu wéeruwaay, mooy suñu yaakaar ne ci ay njàngaleem, ci ay yoonam mën nañoo tabax peuple boo xam ne peuple adduna bi yëpp moom la ñuy gént pour am ko. peuple bu yaru, peuple bu kawe, peuple bu am jikko, peuple bu ubbeeku, peuple boo xam ne lépp lu mën a def ci puus ay dina ko puus ci jàmm, dina ko puus itam ci loo xam ne mooy àggale nit ñi ci li nga xam ne moom la ku nekk soxla. nit ku nekk soxla nga jàmm, nit ku nekk soxla nga développement, nit ku nekk soxla nga taxawal sa réew. loolu yëpp nag mënuñ ko am te teguñ ko ci kaw xam-xam njàng mu dëggu njàng mu kawe. ndax xam-xam lu muy tekki dëgg la bokkuñ école yu ñu jàngee, yéen a ngi jàngee ci école français, ñu ngi jàngee ci école arabe. suñ moyen jàngin wute na, waaye résultat bi ñuy àgg benn la, mooy xam-xam lu muy jëriñ. xam-xam lu muy jëriñ mooy na nit dooleeku, loolu rek la xam-xam bi jëriñ. na dooleekoo nii wala mu dooleekoo nii, waaye bu nit dellu gannaaw, bu nit sànq boppam, bu nit sànni boppam, su fekkee loolu mu ngi am ba tey xam-xam amagul. waaye fekk nit a ngi xam-xam lu muy jëriñ mooy génnee ko ci situation boo xam ne situation bu gënul la, yóbbu ko situation boo xam ne moo gën ci moom comme nit, moo gën ci moom comme père de famille, moo gën ci moom itam comme un citoyen d'un pays. loolu yëpp duñ ko mën a am te jéemuñ ko te jànguñ ko. te ñun fii comme ñoo bokk, ñun ñëpp dañuy jàng, yéen a ngi jàngee nii, ñun ñu ngi jàngee nii, mais dañuy tasee ñun ñëpp ci xam-xam. lan la xam-xam di jëriñ? xam-xam li muy jëriñ mooy ñi xam-xam wane, ñi am xam-xam wane ne xam-xam lii lay jëriñ. ñi amagut xam-xam di jàng pour àgg ci ñoom, buñ àggee fekk nañ fa loo xam ne bàyyi nañ leen ko fa, mu tabaxu ci kaw xam-xam. ndax lu tabaxu ci kaw xam-xam, madame le ministre, xam nga yaa ma gën a xam ne adduna bi doxee, yaa ma gën a xam ne xew yëpp waaye ñu ngi fii ci suñ daara, waxuñ kenn lu la naqadi, xasuñ kenn, ñaawaluñ jëm ci kenn, waxuñ kenn loo xam ne daf lay jam wala daf lay métti. fi ñu nekk yëpp daal mooy daara lañ yoo xam ne dañoo bëgg am xam-xam, te buñ amee xam-xam dañoo bëgg a woon nit ñi xam-xam di jëriñ. salaamaaleykum wa rahmatullah. abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am. jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné.